بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غيناو نيوبي ني فاسيني نييو غير فيري تيري بو اما ام صالو تا موي مختصر ني غن كو مينتي الاخضري نيني ني ديكو واخ الاخضري تيري الاخضري موم لا ني فاسيني فيري تي ولوف ان شاء الله با بيب جيليت بو خامني خمسه دينا ييتيل نلا راوتينا كوي دوغا تامبلي سوكو دغلو مانا خام لو باري با تي والو دينيم راوتينا لو ادي تي والوم لاب ak lu ay ci walum julli bala ñuy ñew nak ci fiiri téré bi dañuy wax aslef ci ki nga xamne mom mo bind téré bi ak lenn ci ay jaar jaaram té lu wax dari ñu ko bind mi ngi tuddu Abdurrahman ñu ko daan dakantale Abu Zaidin kon Abu Zaidin Abdurrahman mom mo bind téré bi way juro bu goor nek Cheikh Muhammad As-Saghir Al-Akhdari mom Cheikh Abdurrahman mi bind téré bi mi ngi kané aduna ci atum 920 ci gaday gi dolok atum 1514 ci miladé mi atum tubab ak gennu adunaam nak borom xam xam yi wote nañ ci atmi ndax amna ñu né mom fanu yu atak ñet rek la dundu ba tax ñu né mi ngi faatu ci atum 953 ci gaday gi waye amna ñu né nak dundu na ba atum 983 di tolok atum 1577 ci miladé ya mom Cheikh Abdurrahman mi ngi dekon ci ben gox buñ dan wax Azab nekkon ci Algérie dekkon ci ben dekk buñu wax Bantios nga xamne sore wul lol dekk buñu wax Baskara mi ngi ko sore fanwéré kilomètre fofé ci Algérie fofé tam ci Bantios fal ab khabro nek fofé lañ ko denc fofé tam la ab zawiyam nek Cheikh Abdurrahman nekkon ku bari xam xam lol waye nekkon tam ku deud aduna nekkon non ku mëna jaamu Yalla nekkon ko xamne adib la won waye bind kat la won waye tam sha'ir la won manam dana way ci arab nek ko xamne lim jeexal dundam gi moy di jangal nit ñi xet xam xam yu bari ak di nafila guddi ak di talif bindina ay téré yu bare bari man nañ cey tuddu lu melne as-sulam nga xamne min ci jangale xam xam am fiq bindina metam ab téré bu tuddu al-jawahirul maknun nga xamne mom tam xam xam bayan la ci jangale bindina yit téré bu tuddu ad-durratul bayda fi 'ilm al-fara'id wal-hisab nga xamne xam xam miras ak calcul la ci jangale bindina yit téré bu tuddu al manzum al qudsiyya ak benen téré bu tuddu as siraj nga xamne mom tam xam xamu bidde wi la ci jangale ak téré bi nga xamne mom lañu bëgg firi te moy al akhdari téré bobu nga xamne bind nako di jang xam xam man tek di as sulam am gum am solo motax ba ci atum 1921 la ben tubab traduire ko ci français tubab bu tudon lucien mom mo traduire téré bobu di as-sulam nga xamne Cheikh Abdurrahman moko bind mom Cheikh Abdurrahman borom xam xam yi dañu wote ci ndax amon na soxna ak ci dom wala deet waye kenn ci bind kat yi saxal na ne mom amon na soxna ba ami dom ndax mi ngi sukkandiko ci ben document bo xamne ben tribunal bu don atté ak njabotam ak ñeneen ba jox len deug ba jox njabotam deug bind ben article wonene dal li ñu xëccio njabotuk Cheikh Abdurrahman Al-Akhdari ñom ñu am deug loolu mi ngi amon ci atum 21 février 1915 kon loolu fënd la ci ne mom amon na soxna ba am ay doom téré bi nga xamne mom la ñu bëgg firi muy Al-Akhdari bokku na ci talifam yi ëpp solo yi gëna barkel ba tax fu bare ci aduna bi ñu ko fay jàngalé ak diko fa firi ba firi ko itam ci ay lakk yu wuté ci lakk ci aduna bi amna itam borom xam xam yu bare yo xamné bind nañ ay téré di ci léral l'akhdar yu bi di ci léral l'akhdar yu bi man nañ ci tuddu téré ba tuddu Minahul Adi fi sharh kitab al-akhdar nga xamné ku ñu wax Muhammad ibn Muhammad Salim Ash-Shanqiti moko bind amna itam téré bu tuddu Hidayatul Muta'abbid As-Salik sharh mukhtasar al-akhdari fi madhhab imam malik nga xamne kuñ wax salih abd as-sami' al-azhari mom moko bind amna itam téré buñu wax halul masail fi sharh mukhtasar al-akhdari bid-dala'il nga xamne téré bi taxoko guddul lol waye mom tam dafay leral l'akhdari yu bi ta kuñ wax al-haji sa'd ibn umar ibn sa'id al-futi
bindi ko amna itam téré buñu wax al falaqul bahi ala sharh an-nazm al-akhdari ta ko ñu wax cheikh mohammed ibn mahfouz bindi ko amna itam téré bo xamné ay way la ay way arab la yo xamné kiko way dafa jël buntu bi nga xamné mom la cheikh abdourahman daglel sahu ci julli manam ko joom ci julli nokay defare babu sahyu bobu la jël way ko tudde ko al abqari fi hukmi sahwi al akhdari kiko bind moy abu abdallah mohammed ibn ab at-tawati amna itam ben safa bu yaatu bu ama am solo bo xamne mi ngi tuddu al misk al azfari fi sharh wa adillati mukhtasar al akhdari ta ku ñuy wax abu sulaiman al mukhtar ibn al arabi al jazairi mom itam bindiko ak yeneen sax yo xamne bokul ak yoyu kon lool lepp day gëna firndel am gum am solo mom téré bi batay fi ci biir rewmi itam ñu bare bare min nañ téré bi tuddu al jawharun nafis fi aqd nasr al akhdari ar ra'is ta cheikh ahmed bamba bindiko nga xamne mom itam da ci doon wayat téram lakhdari yu ndax lakhdari dañ ko bind mu nek wessar cheikh ahmed bamba nak bind al jawharun nafis dal ci way lakhdari yu bob kon lool lepp batay di gëna firndel am solo go xamne téré bi amna solo ak barkel go xamne téré bi barkel nako mom cheikh abdourahman téré yu bare bare yu bind sax sharh nako li ci melni sunna bobu ñu waxon sank ak jawahirul maknun ak duratul bayda téré yu yépp bu ngi bindé ba nopp dafa bindé yenen téré diko sharh diko léral kon lepp di wone ak geejjum ci walu xam xam mom téré bi itam barkel gum barkel taxna ba fone ñango fay jangalé ci aduna bi diko jangalé ci ay lakay wuté fi ci rew mi tam ci sénégal bu ñëkkoon mom la mag ngi daan dalalé kuy tambulé jang sa diiné wala bokkon ci téré yi ñu daan tambulé jangal goné yi ngeen ñu xam seen diiné mu téré bo xamné itam borom lér na ci biir lu bare bare ci ay atté yu aju ci walum laap ak yu aju ci walum julli rawati na ku jum ci julli nokay défaré nga xam da ko wutal ab buntu spécial bo xam nam ko fa détaillé ak nam ko fa léralé ñëwaar nga gis ko ci benen téré kon insha allah téré bo mom lañ bëgga firi di ñaan képp ko xamné audio yi aksi na ci yow soko mané agalé ci ñeneen ndax ñu mën ci jariñu ndax tuyaaba ji gëna yaatu suko defé yoon bi nga xamné mom lañuy jaar ci jàngalé mi moy danañ lire texte bi bind bu nekk buñ koy jàng danañ lire texte bu mu ag buñ noppé firi ko baat par baat buñ noppé dalé wax manama manam tënk manam ba nga xamné ku koy déglu dana mëna japp lam bëgg wax yenn até itam yi nga xamné cheikh abdourahman tuddu nako ci téré bi danañ ko andil ay adilla ay textel ci alquran wala ci sunna wala ci ijma bi ñak itam lek lek yenn até wala bok ay benn benn até yo xamné cheikh abdourahman tuddu nako té yoyé mu am ak wuté ci digënté borom xam wax yi bok ngiru malik yoyé itam du ñak lek lek ñu dunjju ko ngir gëna yaatal ba tay itam comme borom téré bi mom dafa bokkon ci ngir imam malik ba nopi tam téré bi mu tal ko ci ngiru malik suñ koy firi dañuy tënku ci ngir mom até yiñ ci jàngalé yépp dañuy tënku ci ngiru malik lulul leg leg xana ay benn benn até yo xam buñ ci accé ba wax li borom téré wax ba nopi dañañ wax xayna gis ci yenen borom xam xam yi yenen mazahibi lepp ngir ubbi buntu dessu ak buntu xam xam kon non lañ ko fasiyene doxale insha allah rek def par ay bind ba kérok muy jeex su ko defé ko ñu taxaw fi ci audio bu ñëk bi daal ñëw ak yeen ci benn audio nak tambali téré bi bismillah kon ñu ñëw ci tambali téré bi lakhsari yu borom téré bi mi ngi tambalé téré bi ci bismillahir rahmanir rahim mo dafa tuddu turu yalla mi nga xamne moy borom yermande ci di yéremé ci aduna ak ci alakhirah mune alhamdu lillahi rabbil alamin alhamdu xeyta cant yep lillahi ñel la yalla rabbil alamin mi nga xamne mom moy borom mbinde fi alamin al alamin moy lepp lu dudd yalla rek lepp lu dudd yalla yalla la mom li tax mu tambule tere bi ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax dafa am hadith bo xamne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam da wax ne mepp mbir mu am solo ta tambule wuñ ko ci sante yalla moy alhamdulillah mbir momé day mbir mu rag la mbir muy dag la mbir mu ñak barke lay doon lol mom motax ngeen gis bind kat yu bare bare buñuy bind dañuy tambalé seen wax ci alhamdulillah rabbil alamin ba ci sun imam yi buñuy khutba ci juma yi dañuy tambalé khutba yi alhamdulillah rabbil alamin ngir sante yalla ak bak ko lol motax itam borom téré bi tambalé téré bi ci alhamdulillah rabbil alamin bi ngeen ci alquran ay saare yo xamne mi ngi tambalé alhamdulillah
gina bi nga xamé sant na yalla ba nopi nak mu tek ci jiddi ci yonte bi wax wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wassalatu moy julli yalla wassalamu ak selmalam ta julli yalla mom moy yermandere moy yermandem rek selmalam tam moy jammam yoy ñaar yalla nek ci ala sayyidina ci suñu sang ba muhammadin muhammad khatamin nabiyyin ka nga xamne mom mujj ci ñi yalla don yoni wala ñu mom mujj ci ñi yalla don wahyu mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom moy yaronte bi yalla mujj yoni te lolu kep kuy abdi lit da ko wara gem ndax ku weddi lolu rek day genn ci l'islam ndax yalla moko saxal ci alquran wax na yaronte sallallahu alayhi wasallam mom moy khatamin nabiyyin ma mom mujj ci ñi yalla don wahyu li tax mu wax nabiyyin moy nabi moy ku yalla wax yu rek budé mursal nak moy ku yalla wax yu ba nopi digal ko mu jot liko yalla yoni waye kep ko xamne mursal nga mom faaw da ngay nek nabi ba nopi kon buné yonenté mom moy khatimin nabiyyin kon mursalini mom da lay jëlalé kon mbolem ñi yalla ma sa wax yu rek mo xam ñim digal ñu jotale ak ñim digal ñu jotale ñepp yonenté bi sallallahu alayhi wasallam mom mo leen mujj kon ginnaw yonenté bi amul kenn ku yalla di wahyot amul kenn tam ku yalla di yonnet te lol julli bi da ko wara gem wa imamul mursalin mangi julli tam wala bok mangi ñaan yeen meuna yalla ak jammam yalla nek ci yonte bo nga xane mom moy imamul mursalin manam moy njitul mbolam yalla mata yonni seen njit moy seen roy kay mom moy seen roy kay kon borom téré bi tambalé né ab téréem ci sante yalla ginaabatam mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam saxal yi ne mom mom mo mujj ci ñi yalla don yonni te itam mom moy njitul moy njitul mbolam ñi yalla ma sa yonne julli ci yonte bi dafa nek lu am solo ndax yalla moko digle ci alquran karim wax ne yalla ak malaikaam dañuy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kon yeen ñi nga xamne gem ngeen na ngeen julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam tay selmal ci mom lolou motax bindikal yu bari bari di tambale seeni wax ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ginaa buñu sante yalla borom xam xam bi dañuy wax ne julli ci yonte bi mom ben yoon ci dundu nit ki farata la waye nak lu ci top ci lolou mom lolou luñu sopp la waye julli ci yonte mom lu bari bari ay njariñ la rawati na kuy bind ba ngay talif ba ngay ñaan ndax mom yonte bi neena kep ku julli ci man ben yoon yalla julli ci mom fukki yoon lolou hadith la bu wer bo xamni imam muslim netti nako kon ginaa bi nga xamé né cheikh abdourahman santana yalla julli ci yoonte bi nak mu tambali nak deug deug téré bi dalay wax né awwalu ma yajibu ala al mukallafi awwalu ma yajibu moy li ñeeka war ala al mukallafi ci mukallaf lolou moy tasfihu imanihi moy mu wéral ak ngëmam suñu waxe mukallaf ñi ngi ci jublu képp ko xamne gis nga yenn ci mandarga yi budé goor la mu gënt di sey mba budé jigéen la mu gis mbax mba mu ëmbu wala bok ñom ñaar buñu saxé kawari nak yoy yépp bu amé lool day wone na ñoo ñu nekk nañ mukallaf manam major nañ attay l'islam yi tambalé na di galu seen kaw bu fekkante yoy yépp ben feñu ji nak borom xam xam wutal nañ ko ay at su dé jumhurul ulama li ëpp ci borom xam xam dañ né fukki at ak juroom koku xal ba am rek koku major na té seen tektal moy hadith bo xamné abdullah ibn umar netil nako wax né ci xareb uhud dama jog bëgg bok ci xare bi fék bo ma ngi am fukki at ak ñent yéneñu néma togal ndax goné nga mu né ci déwen sara bañuy xare khandaq ma jogaat bëgg bok ci xare bi fék ma ngi am fukki at ak juroom yéneñu bi bayina lolu ci djum horul fuqaha tektelo ci nekon ku am fuk at ak djum rek koku mukallaf la mbolam atay l'islam yep day gal ci kawam te su ko defu day am bakkar waye nak bu de ci ngir imam malik mom dañu ne fuk at ak djum ñet mom moy at yi nga xane koku am ci ngay doga nek mukallaf lolu nak moy bu fekente ne mandar gi ñu ñukone wax feñut waye mandar gi mu bu xasse feñ at yo man am rek legi dañu japp ne mukallaf nga kon neena li ñeuk war ci mukallaf moy mu wéral ngamam wéral ngëmam moy mu gëm yalla deug deug gëm waye tam gëm yi nga xamné mom la yalla santane ñu gëm ko ta moy yonenté yi mu gëm yalla mo leen yoni gëm itam malaaka yi gëm itam
téré yalla waccé gëmitam bis pench waye gëmitam dogalu yalla bi ci yu yi ma yu neex yi ak yu naqare yépp ginaa bu gëmé na yalla ko am la ta ko dundu la ta du faatu ba mukk kon loolu moy li ñëk war ci mukallaf mu nekk mu gëm ko wax jëm wax ne li ñëk war mukallaf moy mu wéral ngëmam loola lu wër la ndax ngëm yalla mom mom moy jitu ngëm yalla nak suñ ko waxe moy lo xamne da fay necc ab xol nit kiram diko saxal ci aw lamiñam ba nopitam diko jëfé ci ay ciiram kon yoy ñu waxon sank moy gëm yalla ak yonentam ak malaika yi ak téré yi ak bispenci ak doglu yalla bi loolu dafa am bis bo xamne jibril mo ñew am melo doomu adam la jonne bi sallallahu alayhi wasallam lan moy iman lan moy ngëm munako xana nga gëm yalla gëm malaika yi gëm téré yi gëm yonenté yi gëm bis bu mujju ba mu yomul qiyam gëm doglu yalla yi kon loolu mom mo war mukallaf mu nekk mu gëm ko borom xam xam yi nak wote nañ ci gëmu ko xamne mom da fay taqlid rek manam da fay roy da judd dal fekk ay wajuram gëm rek mu judd walé nonu di roy tam la gëna wër mom moy ak ngëmam wërna kon bepp mukallaf bu nekk la ñëk war ci yow moy nga gëm ne yalla mom ko am la ku dund la ko xamne du faatu ba mukk te lepp lu am moko dogal gëmitam ne yalla yonenti yi mo leen yonni gëmitam ne téré moko wacce ci ñoom gëmitam ne yowmal qiyam luy ñew la gëmitam ne malaika yi ay am ñu am lañu te yalla mo leen bindi ay jaam yalla lañu waye gëmitam ne lepp lu am yalla moko dogal lepp lu am yalla moko dogal lolu yalla mi ngi wax ci alquran fi ngi wax naan laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin ba la yeex kon lolu moy li ñeekk war mukallaf mu nekk lolu mo ñeekk war mukallaf ba nekk kon li ñeekk won mukallaf moy mu wéral ngamum gog mu ne summa ma'rifatu gina bu lolu jalle nak moy gina bu wérale ngamum ba nopi nak la top ci liko war mom moy ma'rifatu ma yusluhu bihi fard 'aynihi moy ma'rifatu mu xam ma la nga xamne yuslihu dina baxal dina yewenal bihi ci mom lolé muy xam fard 'aynihi faratay jëmam mukallaf ginaa bo xamé né wéral na ngëmam ba nopi da war ci mom mu xam li nga xamné mom moy baxal ay faratam farata yi nga xamné nak fardu 'ayni la fardu 'ayni moy lo xamné kenn mënu ko defal kenn ku nek ya ko wara defal sa bop ku nek ya ko wara defal sa bop kon mukallaf nek da wara xam farata yoyu mu joxe ci ay misal da nek ka ahkami salati lu melne ke ate julli mukallaf mu nek dako wara xam ndax julli kenn mënu ko defal kenn mu tek ci wathaharati ak lab ate lab itam jul bu nek rawatina mukallaf dako wara xam ndax lab kenn mënu ko defal kenn te itam julli du bax lu dun na lab dako jitu ba nopi mu tek ci wasiyami ak koor julli bi itam war na ci mom mu xam ate koor nan lañuy woré yan moy faratay koor ak yan moy yaq koor yoy yep mukallaf mu nek dako wara xam ta xamne yalla dafa yoni won yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jangal ñu yi nuñ koy defé mu julli dal ne sallu kama ra'aytumuni usalli julleen comme ni ngeen ma gese may julli waxa ci ben hadith na khuzu anni manasikakum na ngeen roye ci man seeni jaamu yalla ni may aje ni may julle ni may woré lepp nañ koy defé non kon mukallaf bu nek ginaa bu gëmé yalla ba nopi warna xam lu faratay julli xam lu faratay lab xam lu faratay koor ak genné azaka ak ajmak faratay mang djublu atay rek atay ci aju yépp rek lu nek nañ koy défé ak lan moko yaq ak siyaqé nan lañ koy défaré borom xam xam yi woté nañ ci ko xamné da fay jaamu yalla rek te xaméwul faratay ak sunna yi lan moy ab atay am ñu wax né koko ak jaamu yalla am du bax am ñu wax né ah kay dina bax waye nak bu bayé farata mom jaamu yalla ko du bax wax jëj moy li gëna wër waye nak li tax xam gi bax mom moy ndax ñeñu bo bayé farata jaamu yalla ko du bax te bu fekké xamé wo jaamu yalla gi da cey farata la cey sunna man na nga bayé farata sax te do xam né farata nga bayé lool motax xam lu say farata ci jaamu yalla goy def gu nek am solo lool li tax borom téré bi tambalé ci né li ñëk war mukallaf moy mu wëral ngëmam ndax ngëm yalla mo wara jitu dafa melni ki ab fondation ci tabax
lepp lu way def ci ak jaamu yalla da wara gëm ngëm gu wër ba nopi lolou motax ñi gëmul yalla luñu ma def ci lu baax yalla duko nangu ngëm yalla gog itam ñu xamne da fay yokku te da fay wañéku saxna ci alquran yalla saxal ne ngëm yalla day yok lu melni fami wax naan li yazdadu imanam ma imanihim ak wazidnahum hudan yoy yep ay aya lay wax day takal ngëm yalla da fay yok da fay wañéku ba day saxna ci sunna itam ay hadith yu bari yu wañé ne ngëm yalla da fay yok da fay wañéku te ngëm yalla liko yok nak moy ay jaamu yalla likay wañ nak moy di moy yalla lolou motax mu ne li ñekkol mu kallah moy mu wëral ngëmam gina bu jalle nak mu xam lu farta yi nga xamne yalla da ko gal ci kawam te kenn mënu ko ko defal te moy yoyu mu tuddu lu melni atay julli ak atay lab ak atay koor mu ne wayajibu warna wala dina war ci mom mu kallah mom alayhi ci mom mu kallah mom an yuhafiza musabmontek ala hududillahi ci ndigal yalla yi ak terem hududillahi moy ndigal yalla yi ak terem ndigal yalla yi moy farata yi ak sunna yi ak yuñ soppi ay terem moy yi nga xam dañ dafa haram mbañu sip ko so yep mukallaf mu nek dafa wara samontek mom ba bañ ko jégué ba bañ ko jégué manam yi nga xam yalla téré yiñ sip mba mu haram mukallaf mo ndako wara sori yalla wax ci alquran ne tilka hududullahi fala taqrabuha waxa fenen ne wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsah moy dal yoy nga xamne moy limite yalla yi moy yim téré ta moy yi haram ak yi sip yiñ sip kep ko xamne yang koy jégué xamal ne yaangi togn sa bop te itam yaangi jégel sa bop mbugal ya ngi dégal sa bop mbugal amna hadith bo xamné yoonte bi sallallahu alayhi wasallam néna yalla day dafa faratal ci yeen ay farata kon nak bu len ko sank nen koy def mu wutam ay limite yum tag nek yi bu ko kenn wess fofé tam bu len ko wess mu aramal ci yeen tam ay mbir kon bu len def yam haramal ci yeen mu nopi tam ci ay mbir ngir yeeram len waye nak du ak fatem da len yeeram rek motax mu nopi ci dana yoy nak bu len koy gestu lol motax mo waxone ne sa yu mu len téré dara mom yonenté mo no sa yu mu len téré dara na ngeen ko bayyi te su mu len déggal dara té na ngeen ko def seen kam katan kon mu kala fu nek da war ci mom mu samontek ndigal yalla diko def kam katanam waye di moytu ay téréem kam katanam motax mu ne waye jibu dina war ci mom mu kala mom alayhi ci mom an yuhafiza muy sammu ala hududillahi ci ndigali yalla yi ak terem mo ci sharia yalla ji lim ci tag nak da fay ñew ngir leral ak lim waxon ta moy wa yaqifa muy taxaw mom mukallaf momu inda amrihi ci ndigali yalla yi kon day leral lim waxon rek ndax an yuhafiz ala hududillahi moy an yaqifa inda amrihi moy muy taxaw ci ndigali yalla yi diko def kem katanam julli ak wor ak genn ak agn mak yoy nga xane ay faratal lepp lum ci wara def dako wara def ndax bu ko defo rek ma ngay dugg ci xajum ñaaram tamay moy yalla moy yalla mune wa nahyihi tay bayyi ay terem kon warna ci mukallaf mu nek ginaa bu xamlo ay faratam ba nopi muy samonté ndigal yalla ak terem di def ay ndigalam waye tam di bayyi ay terem di bayyi ay terem kon ñu taxaw fi ci bindu bu ñëk bi bu alegay ñëw yeen ci bindu bi ci top